أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه سوي رضوان وتمكين mbokk yi ñoo leen di nuyu di leen siyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen di yeesal sunu taalibe ak sunu cofeel ci Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul desiwaat nag ak yéen ci beneen jotaay ci waxtaan ci wàllu calendrier yi diggante calendrier weer wi ak calendrier jant bi muy ñaari dat yooyu incha allahu taala ci biir loolu noo ngi fàttali ne gaawu le 13 janvier mooy doon benn fan ci weeru Kazu Rajab àllarba le 7 février mooy doon bëccëgub Kazu Rajab ñu ngi koy fàttali talaata le 12 mars mooy doon benn fan ci weeru koor àllarba le 10 avril mooy doon benn fanu korite kon kooru ren gi ñaar fan ak juróom-ñeent lay doon ñu fàttali ko sila yi ak jaxate yi ak looloo yi ak mbayeen yi ak ñoom seen kon koor gi mi ngi tàmbali talaata le 12 mars fukki fan ak ñaar ci weeru mars mi ngi war a jeex mooy ñi ngi kori àllarba le 10 avril mooy avril tabaski altine le 17 juin màggalu Tuuba ajuma 23 août ñu fàttali dat yooyu weer wii ñu nekk nii tamit te muy weeru jumaadal ula muy weer wi ñu nekk nii di jumaadal ula te di ñaar fan ak juróom yi weer wi dafay mat fanweeri fan maanaam kenn du ko gis ca séentu bu njëkk ba ñu bàyyi xel loolu kenn du ko gis ca séentu bu njëkk ba kon altine bii di ñëw mooy doon ñaar fan ak juróom-ñaar ci jumaadal ula di rakkaati gàmmu di xëytal weer wi àllarba di la 13 décembre mooy doon séentu bu njëkk waaye weer wi du mën a feeñ kon ajjuma di 15 décembre mooy doon benn fan ci jumaadal saaniya mooy jumaadal axira muy maamu koor tey nag dañ fee delsi ngir ku am date bu la réer ci weer wi da nga bëgg koo xam ci calendrier jant bi ñu mën koo faram fàcce mën koo leeral képp koo xam ne xam nga li ci weeru wolof fa koy wax weeru wolof mooy weer wi dañ ci jublu waaye mooy calendrier weer wi boo ci amee ab date te xamoo ko ci calendrier jant bi ñu mën koo indi wala nga xam calendrier jant bi mooy li ñuy tudde atum tubaab te doonu ko nga soxla ko ci li ñuy tudde weeru wolof te doonu ko ñu mën koo indi kon ku am ci ñaari calendrier date bu la ci réer wala nga xam date bi ci calendrier bi te xamoo ko ci calendrier bee ñu mën koo leeral loolu mooy sunu jotaayu tey bi ginnaaw bi leen fàttale yii kon tey la 9 décembre 2023 di ñaar fan ak juróom ci jumaadal ula muy rakkaati gàmm ñi ngi nekk ci burjul xaws kon képp koo xam ne xam nga ab dat ci calendrier jant bi mooy li ñu tudde atum tubaab bëgg koo xam ci calendrier weer li ñu tudde wax atum wolof loolu moo ñu fi bàyyi tey moom la ñuy xaar ngir ñiy woote ci suuf wala yónnee whatsapp bi ko laaj daa bari te mënoo ko yónnee whatsapp nga tontu ko kon suñ ko defee vidéo direct moo gën a gaaw ñi amoon ay dat ñëpp te dat yi réer leen suñu waxee dat yooya bëgg koo xam ci taxwil ci beneen dat ñu mën leen xamal dat booba incha allahu taala ñu ngi nuyu ñëpp nag di siyaare ñëpp di jaajëfal ñëpp sëriñ Mouhamadul Amin Baara Diagne ñoo ngi lay nuyu di la delloo siyaare bu baax macha allah
mel na ni am na ku ñëw Serigne Salihou Ndiaye la 4 defe naa la 4 mars 1980 la 4 mars 1980 la 4 mars 1980 Serigne Salihou Ndiaye loolu mi ngi tombe woon bisub aljuma fukki fan ak juróom ñett ci weer wi ñu nekk muy rakkaati gàmmu jumaadal uula 1400 ci ati gàddaay gi Serigne Salihou Ndiaye la 4 mars 1980 mi ngi tombe woon ak bisub aljuma vendredi fukki fan ak juróom ñett ci weeru jumaadal uula ci la toll woon 1400 ci ati gàddaay gi Serigne Salih kon loolu leer na Serigne Mouhamadul Amin Baara le 28 septembre 1984 loolu mi ngi tombe woon moom tamit bisub aljuma ñetti fan ci weeru tamxarit Cheikh Mouhamadul Amin le 28 septembre 1984 mi ngi tombe woon ak bisub aljuma ñetti fan ci weeru tamxarit 1405 ci gàddaay gi Cheikh Mouhamadul Amin Gueye ñi ngi lay nuyu di la siyaara baax fukki fan ak ñeent ci jumaadal saaniya lan lay tombeel defe naa loolu nga bëgg laaj fukki fan ak ñeent ci jumaada saaniya lan lay tombeel mooy weer wi ñu dëgmal fukki fan ak ñeent ci jumaada saaniya lan lay tombeel mi ngi tombeek alxames 28 décembre 2023 fukki fan ak ñeent ci jumaada saaniya weer wi ñu dëgmal Serigne Mouhamadul Amin Gueye fukki fan ak ñeent ci jumaada saaniya muy weer wi ñu dëgmal mi ngi tombeek bisub alxames di la 28 décembre 2023 kon ku ci am ab dal rek incha allah bala ñoo yëkkati jotaay bi sëriñ Mbóoj borom ñame defe naa Mbóoj sëriñ Mbay Mbóoj la 20 janvier 1978 mi ngi tombe woon bisub aljuma fukki fan ak benn ci weeru safar 1398 ci calendrier weer wi Sëriñ Mohamed Ba le 26 février 1989 mi ngi tombeek bisub dimaas fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Kazu Rajab di atum junni ak ñeenti téeméer ak juróom-ñeent Sëriñ Mohamed Ba ñu ngi lay nuyu di la siyaar tontu naa laaj bi le 26 février 1989 bisub dimanche la fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Kazu Rajab jaajëf
ñi ngi siyaare ñëpp sëriñ Ndongali Saalix ñu ngi lay nuyu di la siyaar di siyaare sëriñ Modou Kebe ak mboole min àndal jotaay bi kon ku ci am ab dat rek incha allah bala ñoo yëkkati jotaay bi ñi ngi siyaare ñëpp nag di ñaanal ñëpp jàmm di leen fàttali ne samedi le 13 janvier mooy doon benn fan ci weeru Kazu Rajab bëccëgu Kazu Rajab bi mi ngi tombeel ak le 7 février di 26 ci weer wi ñu jëm guddik ñaar fukk juróom-ñaar màggalu Daaru Muxti dimanche lay tombeel di la 25 février defe naa su ma jumut koor gi ñu ngi koy tàmbali talaata fukki fan ak ñaar ci weeru mars 2024 koor yi le 10 avril 2024 tabaski le 17 juin di altane 2024 màggal Tuuba aljuma ñaar fan ak ñett ci weeru août sëriñ Xaadim màggalu Tuuba 1989 mi ngi tombe woon ak 30 décembre en 1989 daanaka 1988 la wax màggalu Tuuba 1989 mi ngi tombe 19 septembre di talaata 19 septembre di talaata atum junne ak ñeent téeméer ak fukk Abdal ñu ngi lay siyaar Sëriñ Fàllu ñu ngi lay siyaar bu fekkee daa am dat bu moo tëb ci daal di bind maa ngi koy jéggalu kon samedi le 13 janvier mooy doon benn fan ci weeru Kazu Rajab àllarba le 7 février mooy doon Kazu Rajab ñu bàyyi ko xel màggalu Daaru Muxti dimanche fukki fan ak juróom ci weeru Saxbaan de le 25 février 2024 bu fekkee nag séentu nañ ko teg ko ci xam-xam laa wax de séentu weeru Sénégal moom mi ngi noonu waaye daal buñ ko séentoo ni ko xam-xam jàngalee séentu ko waxtu yi ñu ko war a séentu mbooloo séentu ko weer yi amul lenn lu koy teree feeñ ndax nekk nañ ci point bu ko tax a mën a feeñ su boobaa moo tax buñ ko séentoo rek fukki fan ak juróom ci weeru Saxbaan di weeru baraxlu dafay tombe ak ñaar fan ak juróom ci weeru février mooy février 2024 kon altine 17 juin 2024 mooy doon tabaski daa mel ni kon daal di jeex na ñu ngi leen di siyaar baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen ñaan su noonu defal ñu tawfeex defal ñu ndimbal loolu moo doon suñu jotaayu tey ngir ñaam ay dat te xamatuñ dat yi ñu mën leen koo indil ñu ngi yeesal sunu taalibe ci Mawlana Abdullahi wa Xadim Rasulihi Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu